أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين نيغي سانت يالا جولي جي يونت يالا محمد دي نيانال سونو ويجور شيخ مبي جاي سامب يالنا يالا غودال فانام اك سونو ويجورو جيجين واي دي نويو سونو سانغ سونو وسيله سونو ياكار سونو بونتو سي شيخنا شيخ سعد di jël nuyo bi diko tek ci loxo mu taxal ñuko ci loxo cheikh bu nan ni cheikh al-wali mané ndjay ñu jël ziar bekk suñu ñeebal diko yéssal ci mom mu tégal ñuko ci loxo cheikh bu nan ay dar mi nga xamni moy khalifatul aam bi tariqul qadiria tabarakallah bi nuyu senegal gi yépp wax né nak tay bu ngeen gisé lu melni xamné nekul na rek dañuy tek tabala yi di tag yonent bi diko door donte lu bax la donte lu jaadu la waye bo demé ci rewi arab yi ñom bolem luy kora wala niñ koy tuddé ci seen instrument ñukoy wax lewut dañ ci tag yonent bi di yor guitar di yor clavier lolu lañ ko djublo ngir senegal gi xamni du ben côté rek lañu mëné motax nak tay ñu def ko ci dal di ci wétali julliti yalla yi nga xamné ñu ngi sétan télévision Futur Media a fasiyene leen wétali tay ci guddigi ci sayidina Muhammad ak gañu bax ni di wajal nak guddigu mag muy sargal nabi le 26 février li bok ci liñ fa wara wané motax ñu xaw leen ci jox touti ngir nit ñi bayyi ci xel bu baax gëna xamni yonent bi mën nañ ko tag ci façon bu né ay wa marso bi mu ngi ci tuddu cheikhna cheikh sadou Cheikh Sadou Labé Serigne Cheikh Diogaya
jasad ni barani may yalla kubur bi yalla bay ci barke sa deglul ma wax la rabbi wa kumal mom ni do tuya tiwere la ni do dora wani yu yebbe di ko na sama fana lay baya marie maria sama fana lay baya marie maria rasulillah ni mama siri si moy se ilima Nazar tu bi ainil halbi qamali
Cheikh Nassar Abdi Serigne Alkhawi Zamdani ko wasilatuna mamani yakar wasatiyuna bi qarimi rani mo nyira mo jatta ngor sa baro lepp yamal qiyam Cheikh Sadou Labige légi nak ñu ngi jëm ci mamam cheikh abdou qadir jilani mi nga xamanteni sultanul awliya moy kilifa goor yalla yi bo déggé serigne touba nan kharaftu min faydi bahril jili imamuna azalat zabjili li'annaha ja'a bihi jilani min jaddihi al-ma'i min ar-rahman koku lañuy bak moy cheikh na cheikh abdou qadir jilani Oh
bi moy cheikh abdou khadir jilani waaw moy morso bo xamanteni nak ma ngi ci geureum bu bax sama mak cheikh mamouri ndax mom mo arranger morso bi yalla dafa dogal tay ji ñuy ñew xamna ni lu mu guddi guddi dina ko fekk mu wacc aéroport ndax suisse la joggé anniversaire bi rek tek tax ko ñew guddi sargal nabi bi waye morso bi kon mom mo don tok fi and ak ñom lamine ak jali yor instrument bobu ñu wax ngoni ndax ci lako arranger won ñu dan tok diko wayantu man ak mom waye nak comme li lu jamp la faaw ñu def ko rek waye sant nañ ko ci bu baax cheikh abdou qadir jilani nak tariqa bi nga xamni mom lañu nek duñu ne moko fondé ndax tariqa bi ci sayidina muhammad la joggé jibril lako jëlé ci boromam jox ko yont yalla muhammad muy dox top cyalla la gi ba yexsi ci cheikh abdou qadir jilani waye bi mu yexse ci momitam ah fokk nani ah bokku na ci ñi gëna siiw ci la tasaro ba aduna sepp jot ci ñun moy suñu jokk way tabarakallah li yag na ko def mais musuma ko genné musuma tok lu yag te wote wu ma gaay ñu ñew ci kër gi yor quelques tabala ne ak lolu ñu wax ngoni ni ma la ko wax sank ak leket man sax damay jouer ngoni bima démé algérie ci festival sama asoufi ci la jëlé won trophée bobu nga xamni mënon ak ondalé sax fi dama gis né kérok bima démé ay tabala la yobbu won bima yobbo ay tabala waye dama mësa tam fu may dem di tukki damay gaddu ngoni bi yobalé yalla def bima démé ngoni bi kima fa yobbu won né ma est-ce que mënuñu essayer jouer ak ngoni bi parce que salle bi ay kilifa ñoo fi ñew tay té kilifa yi di ñew biñuy balance non teug tabalay bruit bi bari mu ne ma kilifa yi ñew xamna ni tabalay dal neex na bax na mais du leen gënal buñu sañon dañuy tok ndank di la deglu ngay way ci souf ci la ne nak ah tay de ngoni bi ayuma ci waye gaay yi bu leen yebo galañ yi sax ngeen tek ko tabalay ngeen teggu ko ak loxo teggu ko ndank ma yor ngoni bi di ci jiemantu waye ci jiem bobu ma doon jiem di ci jiemantu di way air bi moy cheikh abdou qadir jilani ak yenen ci lañu contane ba yëkëti trophée sama asoufi bobu jox ma ma sha Allah muy sak motax nak bi may ñibbi ci ma xalaat bi ma nekké ci yoon wi ci avion bi may xalaat bu baax melni kuy nalaw waye sama xel yëp nek ne li ma nek warna ko mëna défar yobbu ko fenen fo xamanteni du bok ak rek taxaw ñu jox ma micro ci bass buñ ma joxé micro tijji micro bi jox ma tabala teggul dara teggul dina way sayidina muhammad ba ñepp xamni ma ng koy way sang becca madina na na ya jaraway geru ger ñange jaraway sayidina rasulullah wala ma antaqalla nur muhammad sallallahu alayhi wa sallam min sahri jaddi abdul muttalib ila sari waladi abdallah ibn fatimatil masumiya ala khadruhu wastarafa lu bainal anam wa kana yatalalu fi jambini kal kawakib dhurriyana famara alayhi qutaylatu ukhtu waraqat ibn fani fadadu li nafsiha fa qala la arda bil harami waja yalla jele leru sayyidina muhammad ci ndigu mam abdul muttalib jox ko abdallah gi ma wara jur sayyidina muhammad ba leer ga ñewé ci abdallah jigeni arabia manatu no muñ abdallah kenn ku ci ñaka nga naan abdallah te nga ñew ma and ak yow ben yoon ngir mëna jur leer gi ci yow abdallah naan leen la arda bil haram duma def lu ñaaw ci leeru sayyidina muhammad ba ñew ñewé na re bari ci mom la daw ci bayam abdul muttalib ñebu ko kër bay wax bin tanal ko ngeen gi jigen ñe ay ngeen gi jigen ñe taw ngeen gi jigen ñe sohna amina fatazawaja abdallah gi bi
aminatil batulil madiya yaw jël nañu abdallah jox ko jigen joju ñuy wax amina guddik aljuma lañu andu ñom ñaar wulida muhammad ëmb nañu yonen bañu ëmbé rasulillah bo démé ci bir all bi gayné ngay safonté krap ya nan tay kën du lek sa morom dañu ëmb sayidina muhammad bo démé ci bir geej gi jeun yu mag yaak jeun yu ndaw ya ngay safonté ak seen morom ya nan kën du lek sa morom dañu ëmb sayidina muhammad wa futiqat abwabul jinan yalla ti jina bunti aljana ya wa aduna ñu ngay noyi xetuk aljana nan pex mi fan la joge ndeke boba yalla len di begal ci xetuk aljana ngir guddi gi ñu ëmb sayidina muhammad kero ak la ilaha illallah ëmb ba ngay dem yi jigen buñu ëmbé mititi ñu yek amina yego ci dara biram masula metti yarama masula dis masula taya aminatu neena dana deg sama bir bi dirir suma deglo deg yonnan muy tuddu yalla ci bir bi lolou nek la dan yek man amina ëmb ba ngay dem ëmb ba ngay dem ñaari wër ci biru yaay ja abdallah tak ndikla mu nga dem ci ngeguma ci sa batay ñewul mu nga jëm ci ngeguma ci sa batay ñewul lay lay la la wéru ci nek ben yonen wacc na ndokel soxna amina ta juroom ñenti wér la ëmb yonen way xolal ba mat wa ñoré fajaruk altine la woné lay lay la la lay lay la la rewle kat bay safaa mu nga ñew ak bagage ngir dimbali soxna amina tuwaye bi la lir kenn du ko rewle sayidina muhammad jitalul bopam ñaari tankam la jital ne cipp taxaw lay lay la la bank ñenti baram ya talal ben ba mu nga nan allahu akbar jalal rabbur rafi malaka yang konan yarhamuka rabbuka ya khairal anam dile way dunul duñu duñu mom du yagit bani mom ya rasulullah sargal sayidina muhammad moy nit kula def nga gën ko waru le gën koku kumu don sa sangala rawati na nak ki moy sangu sax aduna ak alakhira mané nak mënuñu ko défal lén mom yonent bi way yin koy way yalla ko ko ñëk wax kon reyul ci mom tag giñ koy tag yalla ko ñëk tag kon dara forul ci mom ankay neexna ci nit ñukoy tag mo gën nga koy xass waye nak nit bu la défalé lu melni défal la sak défal la sutura fo tourner nit ñi bayyi la xel ñu bari di la bëgg té mu nga xol sa bop kaw ba suuf xamni gisoo ci sa bop lu tax ñu lay bëgg ki tax lolu am war nga koy delo ñukal fo tollu yamatuñ ci salatu ala nabi yi ñuy def yamatuñ ci tuddu giñ koy tuddi ci dekk yi fu ne région yi senegal waye nak dañuy wote suñu besu bop ñepp ñew ñu tag fa yonent bi ba ñepp xamni tag nañ ko delo ko ñukal sargal ko motax ñu def mbir mi sargal nabi bismi le 26 le inshallah rabbi ci sorano té fokk naani sénégal gëpp ng koy wacc suñu yaayi association des mamas de sadbu ams mouvement al jamaahir al islam bu cherif al walimane jaay nga xamni ci la bok niñu koy wajé fokk naani ëpp na cherif al wali joxé ci ndigal né képp koy talibem nek ci réew mi ak bitim réew na nga def tout ba le 26 fekk la ci réew mi fekk la sorano té loolu lébaluma ko ko waye ay dërëb bi ay dërin mo baax mo goré moma jappalé waaw sama digënté ak cherif al wali buma ci wax day jafé ndax doyuma ci mom cédé ndax fiñu jaar la al wali bu cédé ci man dañu naan limu doon domam motax ndax sama bay dañ ko sat bu ay yaxam sax lajuma lako kon buma cédé ci mom wala mom mu cédé ci man dañ naan limu doon domam motax waye nak limay wax ni mënun nga yor micro wër ci dakar wala réew mi kenn ko nga talal ko micro ne ko kan moy cherif al wali di nga xamni limay wax triché wumako te sosumako daf ma fekk ma nek xalé bu ndaw li 2010 2015 japp 2015 ma gëna tuti
duma way dama dan teggal sama papa bu dan way yeen damay jeki jeki jël tabala ji tegg ci ngum ma ngewul guy gal ma yotu tabala ji tegg mune sama baye cheikh mbay ndjay samb sat bu mi dama bëgg nga jox mako muy sama cieur lolu vision mi ngi ci waye batina ngi ci ginnaw ndax xamone na sat bu mi lan lay doni ëlëk xajna ñafa togon xamuñu sama baye yëkëti ko jox ma mu jël ma imposer ma nit ñi ne leen jang yu may jang ci réew mi sat bu samb moy taxaw li muy don xalé bu koy bona jaxase mais mo koy way lolu lama imposer bat fokk na ni tay bëri na tay ñuy ñëw soxla ko ne ko dañoo bëgg nga boole ñok sat bu samb mu ñëw jangal ñu mbir mi xat na nak waye mo fekkon garab gi muy don garab gu ndaw mu koy suxat diko arroser anduko ak samay wayjur ak samay mak ba mu yeksi fi Mamadou it di sama mak di sama taw bay mo ñeuk yeukati micro ci kaw suuf jox ma ne ma taggal sayidina muhammad sama bay di ko téré lolu ndax fuma mësa wayé damay fébar kon ma sha Allah santna yalla bima exé fi ak cherif al wali awma fayam ay dara awma fayam amna it ben éru sosé té xamna ma aussi c'est mom comme sosé la ndax sisé yi ñu ci bari sosé lañ bok nima ko mëna waxé Jarulle, toke asan bumbu wasino, lakhon jakar.
ngir ñak alu bi rasul ñe dess ci karbala ko sul ba mo des wa ki rasulillah ne des ci karbala julé ko sul ko ba mo dess wa ke rasulillah ye ke no sululen ray nañu wasino rayale jabotam ga yottul ñabamel ni le la xew ja karbala dugal nga ma ci buntu buma neex ndax mbour la juddo fla yaro te ku ne mbour xamni deku sosé la donte ñepp nga fa deku séré la jaxen ka ya nga fa jola dara desul xet bo xalat rek mi ngi bir mbour way nak sosé yi dañ fa am doole lol ci seen aada bobu nga xamni ñu ngi koy wax concurrent yalla boole ma ci seen bir ma def ci seen leul yoy wer ma sha Allah fokk nani li may way ni jombewul te ma beuri ci nak ay soppe lol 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 kon nak ci lay profito di wo wa mbour yep bayiwuma ken liko dalé digënté sorti ba ca yoonu zoual ba ca croisement sali ba ca yoonu kaolax sorti bobu da yakarna buma tuddé fofu ëmm na mbour gep bayiwuma ken waye nak di wo kilifa dekk ba muy monsieur le maire ak préfet ñi nga xamni ñoy suñuy kilifa fofu ci dekk ba di wo maireu sali Ousmane Gueye tabarakallah alaji fallu silla di wax ak tamitam ne nañu gëna jappalé xalé yi nga xamni ñu ngi nekk ci biir dekk bi muy soldaru sayidina Muhammad ya fa ne ak fans club yi ndax buma xewlé bes yu melni dañu ci bëgg tew di ci bëgg ñew ñu bari dinañu bayiko fofu ñew waye ñu ci bare bare xajna seen man du len may ci walu transport ak yu démé nonu pour ñu mëna ñew kon nañu gëna jappalé xalé yu tuti buñ leen mëne dimbali ci ay car nañ leen ko dimbalé luñ leen mëna dimbalé ñom xébu ñu dara na lolu waré fu képp ku kilifaté né ci dëkk la tabarakallahu saliw sam président conseil départemental bu mbour ma ngi koy wo momitam muy kilifa suñu mag Sirane Ndiaye ci dëkk ba la dëkk di fa def lu baax Cheikh Issa Sall di doomi mbour bayyi wuñu kenn di wax né nak ñi nga xamni ño nekk côté Thiès denk na len sama mama Astu Diouf waye ne ki nga xamanteni tay ci rew mi mo tax ma ziaré ji sayidina Muhammad don ko xëccio muy ñaari nit kenn ki sama badje ndey tabara sambla kenn ki Alhaji Malik Gakku biñ ma joxé seen xaaliss dama ko jël dajalé ko bam jekk def ko ci so yëngal ko bamu jaxaso rek ma génné dem versé ndax kenn ku nekk ngi naan mala yob nga ziaré ji yonenti bi bu ñëkëté xaaliss ba jox ma non la ko def kon sant na len ñom ñima wan sayidina Muhammad sama soppe ba di wowa mbour yep so se degumako damay for ci lak yi ne xamna daan sembe rek sembe ke bani ma kuli ya kana fi ya lol dal xamna ko daan nañ mako jangal ci moy dal bo yabul sa mak
wala sa kilifa bul yeb magi jambour wala kilifa jambour nga jox ciir sey kilifa comme ni ko joxe ni nga jox ciir kilifa jambour comme ni ko joxe sey kilifa Future Media moy kenn ku nek gis na liggey bu rafet bi nga xamni ñu ngi koy liggey ci rew mi Youssou Ndour ak ñimo andal ñep jël wa keur Sayidina Muhammad ak bép domaine bo xalaat ci rew mi ne nañ ko jappalé jappalé nak buñ la koy def day fekk nga jappalé sa bop jang kat yi nañu gëna gor gorlu gëna xam li ñu yor lu reey la yef yi ñun ñi ko yor ay xalé lan waye yef yi mak lañu yor fokk na ni ki nga xamni moy suñu sponsor leader muy seen jeun Elage Petit Gueye di nit ku bax di soppé Sayidina Muhammad ndax bari na domaine yo xamni day ñew participer ci ak amam waye nak fokk na ni lu mu mësa sponsoriser bi moko ci dakal moy geewu Sayidina Muhammad ndax kuko wax mu ne la man ma la gëna bëgg yonent bi kon bu jëlé xam nga ni nit ku ñew sponsoriser la nela bu la nexé sama logo bu ko taf ci télé bi bu la nexé sama banderole bu ko tak ci bës ba sorano xam nga ni ki ñewul pour xawma nuñ ko sponsoriser la mais dafa ñew pour jël alalam def ci yow jappalé la muy doomi mbur di nit ku bax yalna yalla guddal fanam limu yaakar ci seen jeen yalna yalla yëkëti seen jeen ba bép liggéeyu kay bu ne ci réew mi mu gën ci kawé ndax mom rek ka mësa ñew nak fekk geewu Sayidina Muhammad yi ñuy def mu sponsoriser ko parce que fo joxé demande ñaaré buñu xolé xalaatat da ngeen fokk ni jangakat yi dama bëgg ngeen xamni jangakat yi dinañu yeggi fo xamanteni bëgguma togn kenn bëgguma laal benn domaine benn discipline ci réew mi waye jang yi tag gi ñu tag Sayidina Muhammad kuñu ëpp li soppé ci réew mi ëppulé woñu ko kon partenaire yi nañu ñëw lekkalok Future Media mbir mi gëna am doolé di nga ci am yalla di nga ci am visibilité bi nga bëgg té lépp lo ci bëgg ci barké yalla dina la ko défal ma wax li man sabu sam sama kaddu gu muju moy nit bu limé day joom waye kilifa yi nga nek yi nek mbour yépp ma juddo fa ma ngi leen di wo bayima kenn képp ko xamni sama xel sama kaddu duggul ci sa tour nga djéggal mako xamni nit momatul di wax ni nak AMS bi mawo dama bëgg képp ku ma daan wo téléphone nek ci réew mi ak bitim réew nan sama yaay nga té muy dëgg ci yow AMS bi nga dugg ci biir nga bokku ci ndax du dara luddul gis na bëgguma def publicité mais amna banque yo xamni mi ngi ci seen ginnaw di leen jappalé ngir jappalé jigéen ñi ñu am financement ngir liggéey AMS association des mamans de Sadbu na ci ñepp dugg sama yaay yi ku bëgg ticket itam ngir dem Sorano fokk na ni bo ñëwé fi TFM di nga ko am bo démé Sorano di nga ko am budé yaangi mbour bo démé ci life fitness bi nek grand mbour di nga ko am bo dé yaangi Dakar wit fi bo woté Ibou Diop ci 77 899 05 90 di nga jot Ibou Diop mu fexé ni ngay def ba am ci ticket yi boru Thiessit japp côté bobu bo wé soxna Astu Diouf xamna maaw di nga afficher numéro yi légui ndax bëgguñu di jël temps bi waye nga afficher numéro yi sunu yaay Astu Diouf mu nga fa ak ñakoy jappalé ñep AMS bi fofu ñu fexé ngeen téla am ticket nak nak fokk naani fim né mi ngi dem légui nak maaw ba lañu tej amna ko xamanteni nak moy soppep Sayidina Muhammad moy As Diogay mu yont Yalla Muhammad di bayu Cheikh Mamouri sama xarit sama doomu nday ma ngi gëremit sama doomu nday Elage Ndjay sama doomu nday Doudou Diop nit ku bax ma ngi len di ziar bax di len ndokkel di ñaan Yalla Yalla guddal seen fan ci barki Sayidina Muhammad Yatma Diouf ma ngi koy gërem bu bax Souleyman mas mi nga xamni fuma jëm mu son lol ndey san Yalla Yalla guddal fanam ñi ma andal nak ki sama mak lañu bokku nday ak bay muy Cherif Hassana ki Mbaye Thiam sama jarbat la mak yaay ma bokku nday ak bay ki moy Muhammadu Lamine ñu tudde ko Sayidina Muhammad ñu dekk mbur yarondo don ay xalé yu ndaw ke li ca top moy Sunkaru ku yaate di nit ku bax amni kérok bamay dem Tunisie ño andon mu yor ko ram gi ndey san ñepp contane ci mom Yalla Yalla guddal seen fan kon ñew ci nala sa rafa rek dal di tej li lañ leen doon gungé ci guddii gi tay di leen ko bégalé di leen wax ne li ci dess nak inshallah da ngeen ñew ñu mataliko
le 26 février ci sorano inshallah rabbi jere ngeen def
rakati wala ilu dujo rakati ye wala fakru sala patlan wa ula ade bayanan ada subula